xam nga koor doo bàyyi ba mata koor doog a woor boo ko defee day jafe ñun dañu doon jàngal koor bi ñu nekkee xale ñuy woor ba midi ñuy dog léeg-léeg nga woor ba 15 heures sonn lool ñu jox la nax la ne la dogal maa ngi rappelé wu man mi mos na ma dal man dafa am benn année boo xam ne woor naa 10 jours boobu gën naa ga doon xale 10 jours xale du woor ñu ne ma xale du woor weer wi yëpp 11e jour ma dog ñu nax ma jox ma soow boo xam ne wayul maanaam meew bu wayul xam nga meew bu ne ci diggante meew ak soow kenn xamut lu muy saf ma mere leen nag parce que lu tax ñu dogloo ma jox ma meew bu nekk diggante way ak soow keroog ay xeer laa doon arrosé suñu kër ay xeer parce que dañ ma dogloo jox ma meew bu toll ci diggante way ak ay xeer laa leen doon arrosé pour wax la ne la xale dañ koy tàmmal léeg-léeg parce que soo toogee ba mata woor boo wooree rek am problème kilifa yu bëri ngi fii ñu bëri ngi fii di woor mënuñu woor parce que essayé wuñ ko seen ndaw dañ leen bàyyi rek kon xale du mukallaf majeurul islam tegu ko dara mais dañ ko koy tàmmal pour ëllëg su demee ba nekk mukallaf mu yomb ci moom kon julli mboolem loo xam ne jaamu yàlla dañ ciy tàggat xale bi à bas âge su ko defee soo màggee day yomb ci yow lool xam nga ma nee naa la wooroon naa 10 jours yoo xam ne dañ ma arrêté ne ma xale du woor 11e jour ma dog ñu jox ma soow mu nekk ci diggante ma sànni leen ay xeer ñoom ñëpp parce que lu tax ñu may dogloo bu ñu ma bàyyi woon ma continuer mais gis naa ne koor gi amatuma ci problème man te defuma benn problème parce que xëy na bi ma nekkee xale laa ko doon jéem alhamdulilah li taxoon ñu ma koy jàngal mais maa ngi voilà réccu boo ko maa ngi sant ñi ma ci doon tàggat voilà am na ay muskalaf yoo xam ne dañ fiy nekk naan tàggatuñ leen ko bi ñu nekkee xale waaye da ngay gis comportement bu jëmm du woor waaye itam naam am na kàttan bi war naa mën a wóor amul benn feebar bu nekk ci yaramam mais ñoom dañ koy préféré di ko génnee ndogu comme ni ñu koy waxee noonu. non loolu déedéet yàlla jaayut yëf yi ñàkk déggal rek la ki war a génnee ndogu di ko joxe mooy ki nga xam dafa yor feebar boo xam ne war na ko nu du wér ki yor feebar ñu koy tuddee maradul musmin feebar boo xam ne du wér day tane rek da nga war a jël ay garab da nga war di def nangam kooku lañ ne la da ngay génne ndogu waaw parce que am nga ngànt mais ki dara jotul moom kooku du def kafaara kooku dafay woor su woorul am na bàkkaar parce que amul ngànt feebarul deful dara amul ngànt fu tukkiwul mu ngi ko fekk ci dëkk bi kooku dafa war a woor amul dara lu muy génnee di ko joxe pour woor sànq am na ku may woo bi may ñëw ne sama benn sœur bu nekk Italie moo ko yónnee ci man ne koor gee passé daf ci amoon ñeenti fan yi nag fayu ko waaye koor gii dafa ñëw fekk ko mu nekk jigéenu ëmb léegi nag mu ne ma kon est-ce que ñaata la war a génnee ma ne ko ci la génnee ci lan génnee teel na di ku ko génnee loo 4 jours yooyu bu fekkee amoon na temps bu mu wéree dara jotu ko muy sàggan di añee ki reer bàyyi 4 jours yi ba koor gi ñëw koor gii su ñëwee day bàyyi 4 jours ya mais day fas yéene or weeru koor bii farata su koor gi jeexee ñeenti fan yee mu sàgganoon da koy fay mais chaque jour bu koy fay daf koy génneel ndogu parce que ci sàggan la ko ñàkkoon a fayee bu fekkee nag koor gi dafa ñëw fekk mu ëmb te mënta woor mais kooku day bàyyi rek bis bu amee doom moo xam ñaata weer la wala ñaata fan la mais mu fay ko mais amut lu muy génnee donc daal bor bi kenn du ko tegle bor bi soo ko teglee fekk nga xam ne kooru daaw ga ba kooru ren gi amoon nga occasion boo ko fayee te fayoo ko xam nga sàggan googu nga sàggan moo tax ngay joxe xaalis boobu da ngay woor ba pare di joxe xaalis mais bu fekkee ngant moo tax da nga am ngant rek ngant li moo la teree woor bu koor gi jeexee fan yi nga woorutoon ngay fay kese mais doo génnee dara di ko joxe voilà. am na solo ñi nga xamante ne dañuy amee li nga xam ne mooy boor ci koor bi donc oustaz faram fàccee na waat côté boobu oustaz ñëw ci li nga xamante ni mooy biir sujet bi carrément ñu gis ni li nga xamante ni mooy weeru koor naam dañ koo baaxoo di def waaye itam ñi nga xam ne dañoo nekk ci néegu sëy yi muy jëkkër yi jabar yi ñoom seen période ci weeru koor ak ban moment la ñu war a mën a sëy ñu baal ma ci kàddu gi parce que tamit naam dañ ne suñu borom daganal na ko ci benn histoire nga xam naa di ñu ci mayaat tuuti rek ñoom tey jii ñoom ñoo ñi nga xamante ne ñu ngi nekk ci néegu sëy ban période lañ war a mën a sëy xam nga sëy moom weeru koor bëccëg la aja bëccëg la min tuluu'il fajri ila ghurubi shams kañ bu jant bi fenkee ak ba jant bi so foofu la ñuy woor mais bu jant bi xasee so boo xasee naan café lekk tàndarma mais dog nga sa jabar dagan na la waaw ba fajar gi nag bañu salaatooti voilà foofu nag yow yaa xam bëccëgu koor daal kenn du sëy mais bu ñu xasee dog nga lekk tàndarma dog allahumma laka sumtu wa bika amantu léegi lépp loolu daganoon xam nga koor mooy lan yàlla dafa xool lim ñu daganalal mu tere ñu ko par exemple
ceebu jën bëccëg ceebu jën araamul xam nga araamul dafa dagan ci ñun jullit ñi surtout ñun Sénégal yi et puis dafa neex encore ceebu jën bon yàlla nañu bëccëgu koor moom bàyyi leen ceebu jën loolu pour ma expliquer la ne la lim ñu daganal la ñu ko teree suñuy soxna mais daf ñu dagan amul bëccëg ak guddi chaque instant mais bëccëgu koor yàlla ne seen soxna yi non bëccëgu koor la wax mais su guddi gi jeexee mais jeex na parce que uhilla lakum laylatu siyam arrafasu ila nisaikum bu njëkk weeru koor xam nga dafa métti woon melutoon nii de weeru koor guddi la woon ak bëccëg tout guddeeg bëccëg li la aram ci guddi gi aram na la ci bëccëg bi sa soxna doo ko laal gaa ñi di làqatu xam nga nit dafa dëgër bopp di làqatu am ñuy làqatu di ànd ak seeni soxna parce que yàlla bi muy def loolu guddeeg bëccëg da doon xool lan lañ ci man ak lan lañ ci mënut su ko defee liñ ci mënut wala nga xam ne dinañ sàcc di ko def mu jéggal ñu mu effacé ko liñ ci man mu bàyyee ñu ko guddeeg bëccëg la woon gaa ñi di làqatu ñenn ñi di làqatu di sëy ak seeni soxna xam ne xëy na am na ñoo xam ne un mois bi yëpp ñu toog ko ci dëkk parce que nit ku nekk ak sa nature ak ni ngay doxee am ñuy laaxatu am na koo xam ne mën a toog 2 mois amut solo ci jigéen nature am mais am na koo xam ne 2 jours mënu ko toog te àndul ak jigéen surtout mu jege ko ndax noonu la nature am mel léegi bi ñu demee ba am ñuy laaxatu yàlla ne déet uhilla lakum laylatu siyam arrafasu ila nisaikum kon daganal naa leen ci guddi koor guddi weeru koor ngeen di sëy ak seeni soxna kon aaya boobu ñëw na kon léegi guddi gi bokku ci waaye nga xam ne daal islam lim ñu tere ci ramadan yëpp aja min tulu'i shams ila ghurubi shams mooy bu jant bi fenkee ak bu jant bi sooyee le reste nag guddi gi kooku amatul heure ça dépend ci wax dëgg yàlla. tey jii oustaz ki nga xamante ne soxna la mu nekk borom kër ci kër gi naam woor na waaye ñu ci ëpp dañuy faral xam nga Sénégal li ñu naan dañuy roy ba dàq da ngay gis tey sa jëkkër di liggéey nga war a jël cartable bi jox ko naan ko biisu ak yooyu noonu dagan na ci koor gam dagan biisu bu fekkee yonent bi de sallallahu alayhi wa sallam nee na moom doon na biisu ay soxnaam moom yonent yàlla Muhammad ci weeru koor waaye nee na nag bokkuma ak yéen maa leen gën a mën a téye sama bopp loolu de waxoon nañu ko waaw kay noonu na bokkuma ak yéen maa leen gën a mën a téye sama bopp mais bu dee moom bi mu jarat yi ngay liggéey biisu xam nga loolu amul problème yooyu dara newu ci pour sa soxna wax dëgg yàlla dara nekku ci fàccee ba tey li nga xamante ni mooy waxtaanu koor bokk internet di safoo Dakar Instant ba tey ngeen ànd ak ki nga xamante ni mooy seen oustaz ak ki nga xam ne mooy Taib Socé oustaz ñoo ci li nga xamante ne mooy naafile yi nga xamante ne dafay varier ci koor gi naafile yi naka la parce que ñu bari ñu ngi woor mais xamuñu naka yan naafile lañu war a def ak naka la ñuy naafile naafile daal doonul lu jafe naafile mooy ndollent wa mina layli fa tahajjat bihi naafilatan laka asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda naafila yónnent bi daf ne ko wa mina layli fa tahajjat bihi naafilatan lak bu guddi jotati del jóg xam nga tahajjud mooy dem ba dagg say nelaw jàpp ba set di naafila yónnent bi yàlla ne ko loolu boo ko defee ndollent lay doon ci yow naafilatan lak ndollent lay doon ci yow kon naafila ndollent la par exemple nga julli suba farata tusubaar ñeenti rakka takkusaan ñeenti rakka timis ñetti rakka géeye ñeenti rakka julli safaak wetar yeneen rakka yi ngay julli yàlla daf la koy yokkal parce que li tax ñu ne naafila baax na mooy bu ñuy demee yomal xiyam dañuy vérifier farata yi julli farata yi bu amee lu ci yàqu ci naafila yi lay jël remplacer ko bonus la bonus boobu ci la ñuy jël remplacer farata yi léegi nag bu fekkee amuloo benn bonus bu sa crédit jeexee rek jeex na maanaam bu sa julli farata yàqoo rek yàqu na amatoo lu koy defar moo tax ñàkk naafila wóorul bonus la di ko def dafa baax naafila nag du question koor rek lañ koy def ñun bu ñu leen naafila ñu ne weeru koor non naafila du weeru koor rek même bu dul weeru koor da ngay naafila soo jullee ñeenti rakka gée ñeenti rakka nga sëlmal da ngay jóg nga julli ñaar rakka shaf'u ñu koy wax safa shaf'u ñaari rakka yonent bi naka la ko daan jullee shafa premier rakka fatiha deuxième rakka sabbihisma rabbikal a'la ba mu jeex deuxième rakka fatiha qul yaa ayyuhal kafirun soo ko mënee ni ko yonent bi saari yonent bi daan jàng soo ko mënee moo gën mais soo ko mënul moo jàngal li nga mokkal ci alquran waxul la ne nangam defal loo mënul déedéet faqra'u ma tayassara min alquran su ngeen di julli jàngaleen li ngeen mokkal ci alquran la yonent bi wax yonent bi daan na naafila fukki rakka ak ñaar ci guddi gi 12 rakka waaw
bokkul ak fa safa ak wetar 12 rakka yonent bi daan na naafila 8 rakka yu bokkul ak safa ak wetar ça dépend ci yaramam kon naafila li nga attan rek ngay naafila waaw naafila li nga attan rek ngay naafila ñàkk koy def nag baaxul parce que dafa bokk ci ramadan bi yonent bi ne man saama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dambihi daf ci teg wa man qaama layalihi imanan wa ihtisaban ko or weeru koor gëm yàlla ak jéem a auditer sa bopp moo tax nga def ko ñu jégal la sa bàkkaaru njëkk yi ak yu mujj yi mu tekki ne ku naafila guddi ramadan te gëm yàlla ak bëgg yàlla fay la ñu jégal la sa bàkkaaru njëkk yi ak sa yu mujj kon dafa bokk ci ramadan du farata du ko yàq ñàkk naafila yàqul koor waaye dafa wóor ci nga balaa ngay woor nga naafila 4 Instant, chaîne d'actualité sénégalaise qui vous donne l'information à tout instant. Abonnez-vous sur YouTube, afin d'être les premiers au courant des tout dernières nouveautés en vidéo. Page Facebook Dakar Instant, téléphone, plus 221, 77, 561, 55, 46, 77, 506, 85, 74, 78, 123, 86, 56. Adresse email dakarinstant@gmail.com. L'actualité à l'instant, c'est sur Dakar Instant.